bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi am mbégte lu rëy ci ndigalu président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yebal nu nun ñi nga xam ne ñooy délégation bi teew tey ci bis bu màgg bi délégation bi nga xam ne mën nañ cee ràññee soxna Maïmouna Dièye di ministre de la famille et des solidarités, monsieur Balla Moussa Fofana di ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires, monsieur Alioune Dione di ministre de la microfinance et de l'économie solidaire, waaye ñu mën cee ràññee it le gouverneur Ibrahima Fall mi ànd ak administration territoriale bi di Serigne Khadim Anne préfet Mbacké, Serigne Abdoulaye Kharma sous-préfet de Ndam ak le conseiller technique du ministre de l'Intérieur di taalibe ci kër gi di taalibe ci yoon wi di Serigne Samba Diaw, waaye mën cee limite Jegaan Sène mi nga xam ne mooy commissaire u Touba ak Mansour Diop di adjoint au commandant de la compagnie de gendarmerie de Touba ak sa doom sa taalibe Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne ñii mu àndal di liggéeyal Sénégal ak di liggéeyal Serigne Touba fii ci Mbacké àndi ceeg Ahmad Lo député àndi ceeg Serigne Koso Sène àndi ceeg honorable Diogomaye Diaw àndi ceeg Serigne Amdi Mbacké ak Serigne Birame Diouf ak Djili Gaye ak bureau Pastef yépp bi nga xam ne mooy bureau Pastefu Mbacké, waaye Serigne bi délégation bi it Serigne Abdou Lahad Ka mi ngi ci sa doom sa taalibe. Looloo waral le président de la République ne bu ñu ñëwee fii ci Touba nañu la ñaan nga jottalal ko nuyoo ak cant ak ngërëm Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir Fatoumata Maam, yàlla bàyyi ko fi ñoddi ay atam ba ci kanam a kanam may ko wér, ndax toogaayam fii Sénégal kat mooy jàmmi Sénégal. Président de la République mi ngi lay nuyu Serigne Abo, nee na mi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko, waaye ñaanal Sénégal, ndaxte kat barke bi nga xam ne moo nekk ci sa baay bu baax ba nga xam ne lu mu mësaan a ñaan yàlla def ci barke, gëm na ni boo ñaanalee Sénégal barke boobu dana tàbbi ci Sénégal. nee na nga ñaanal ko ci barke bis bu màgg bii, bis bii nga xam ne yàlla daf koo baaxee jullitu àddina bi yépp, indil leen ci ñaari mbégte. ci bis bii la yàlla woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu rañaan indil ñu mbégte lii di julli juróom, waaye ci bis bii it lanu yàlla baaxee ñu ku tedd kii nga xam ne mooy sa wayjur wi di Sëriñ Mouhamadou Fadal, te muy mbégte waxuma Sénégal rek waaye di mbégte àddina bépp, ndax jàmm ji nga xam ni moom la sàkku ci réew mi ak barke bi nga xam ni moom la indaale diir bi mu fi nekk xalif. loolu ñaari mbégte yooyu moo waral président de la République wax ne nañu fexe ba am délégation bu mët sëkk, moo waral délégation bi ma àndal tey. bis boobu nag
président da ko yàgg a waajal wax ju mujj jim ci mujj a wax rek motagul ayu bés ndax conseil des ministres bii ñu génn ci la mujjee jox ndigal premier ministre Ousmane Sonko ne ko nañu waajal Kazu Rajab waajal gu gën a rafet ba lépp loo xam ne lu fi war a am la mu yemb ndax président xam ne ni màggal la goo xam ne du waa Sénégal rek ko koy màggal am na ñuy jóge bitim réew di fi ñëw ba looloo waral nu fexe ba yembal dem beeg dikk bi nga xam ne moom la ñiy jóge bitim réew di def di ñëw Sénégal ak ñi nekk ci biir réew mi. République mi ngi sàkku it nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jóge léegi te muy lu tiis nga ñaanal leen lépp lu ñu fi doon wut si fii ci tuyaaba ak ci barke yàlla lawal ko seen njaboot yóbbu leen ca àjjana gën a kawe ca àjjana yi ñi ci gaañu it yàlla wëral leen ba ñu jóg ba incha allah déwén ñu mën a dellu si sàkku si fi waat ñaan. Sëriñ Abo président de la république ci action yi nga xam ni moom la wax ñu def ko bokk na ci yembal lépp luy assainissement ak ndox fii ci bis bi ba tax na gouverneur Ibrahima Fall mii xar ci tànk tubéyam taxawal fi ay réunion di CRD ba lépp loo xam ne président de la république sant na ko def na ko ma ko ciy gërëm moom mii di gouverneur waaye di ci am mbégte lu rëy manit bis bi nag bu tolloo nii am réussite bi mu am dañ koy gërëmee comité d'organisation bi